Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Guy Marius Sagna ak compagnie mu di ñoom Assane Diouf Clédor tey jii ca la ñuy janoo ak doyen des juges Samba Sall l'observateur moo ko bind ba wax ñu waxtu wan la war a doon 10 heures ci yor gi yéenekaay bi nee nañu ca lay door altine ñaar fukki fan ak ñaar ak talaata ñaar fukki fan ak ñett ci weeru février ca la ñu leen téye woon mandat dépôt woon leen ndax tuumay turbale ordre public bi ak i nasi pexe yoo xam ne mën naa joo réewum Sénégal ci fitna journal bi nañu seeni avocat dinañ leen sàkkul nag ab liberté provisoire doyen des juges moo ko war a càmbar ñuy tegoon loxo ci coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko seen audition tey jii ci lay tàmbali mu di Guy Marius Sagna di Assane Diouf di Clédor Sène Birame Souleye Diop ak Abbas Fall li quotidien nañu ñoom ñëpp tey jii ci la ñuy gisee ak doyen des juges waaye jege nañu lool ab liberté provisoire anki dina kay moom it xëyi xibaar bi mu di ñoom Guy Marius Sagna daanaka léegi tey ñu génne ci kaso bi Ousmane Sonko moom la l'observateur xëy génne ci xëtamu njëkk boole ko ki di jàngat aw doxalinam yéene kay bi nañu moom Ousmane Sonko njiital parti Pastef mi ngi ci contrôle judiciaire waaye terewul boobee ba léegi mi ngi nekk ci di taxawal ay alliance politique yamu ca ne la mu ca teg nag mu di dem di seeti ay politiciens yu fi nekkoon loolee mu indi jaaxal ñu bari ci nit ku ne dafa bëgg a soppi système bi système démocratique bi ci réew mi Le Quotidien bind na ne Macky Sall ak ñi mu àndal ñu di waa Benno Bokk Yaakaar bëgguñu kenn di ci sensé lu toll ne tarfatal ay ni journal bi xamal ñu ne lu jege ñaari semaine ginnaaw li fi xewoon mu di fitna ju amoon ci réew mi ba ay bakkan rot ci keroog samedi leader yu Benno Bokk Yaakaar yi daje nañu ci njiital seen njiit mu di président Macky Sall la ñu tënke ca ndaje ma moo di danañu booloo taxaw doon génn jëm ngir défendre république bi défendre nation bi défendre askan wi Moussa Tine njiital alliance démocratique penco bokkit ci coalition taxawu Sénégal di ñuy wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne ñi ci nguur gi mu di ñi ci pouvoir bi tekkiwuñu benn yoon seen ngemb dañu ko yorama rek ci defarwaat ca la ñu nekk waaye yàggam dañuy dellu siwaat ministre Abdoulaye Sow di xamle ci xët mu njëkk Les Échos ne li fi woon du fi amaat ku ñu dóor danañu fayu duñu toogati mukk di faste suñuy loxo ci jamono jooje réew mi quotidien bind na ne fële ca Ndar jeunes ya demoon ca mairie ba doon ko caxat-caxate saaxee ko maire bu Ndar di Mansour Faye nee na baal na ñëpp toppewul kenn dara ndax topp fitna dafa yokk fitna laatar bi nañu teg na ci joxe xalaatam defi proposition ci nan la ñuy def ba wutal jeunes yi ci réew mi emploi mu di am xëy ak ñetti téeméeri milliards ak juróom fukk yi président Macky Sall fas yéene dugal ci wàllu woowee ci weneen wàll journal Les Échos mi ngi ñuy wax ne wax ji ñaar la nañu waa APR waneeti nañu seen bopp ci meeting bu ñu doon def démb ci Pikine yëf ya dafa far sax mujjoon jaxaso ba amoon fa ay responsable APR ak yu Benno Bokk Yaakaar yu ñu fa doon yuuxoo ba dañu leen a mujj rocc rawale leen laatar bi nañu waa Benno Bokk Yaakaar la seen benno gi ñu bëggoon a woote démb moo far mujj ci fitna ay kurpañ tàkk na fa ay pompe à gaz génn na fa ay xeer ak i siis lu nekk gaa yi sànnante nañu ko fa ba am ñetti nit yu ca jëlee gaañu ba mujjee l'hôpital lépp nag doonoon ci teewaayu ministre Abdou Karim Sall Awa Niang Pape Gorgui Ndong Daouda Ndiaye ak maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo mi nga xam ne moom bi fitna ji tàmbalee jolli ca la ñu ko rocci rawale ko la Sénégal mel ne ku naan ñu ñoom ñi ci mois présidentiel gi bu ñu xamoon li leen di yoot danañu bàyyi la ñuy yoot danañu gën a defarwaat dollu ca la ñu defar woon ndax ñi ci opposition bi am na ci ñoo xam ne ñoo ngi gisee di waxtaan ak i na si pexe fas yéene taxawal cadre bu mag ci seen biir Vox Populi nañu grand cadre d'unité d'action noonee la ñu ko bëgg a tudde li ñuy wut moo di doole ju ñu mën a jàmmarloo ak Macky Sall ko nguuram moom président Macky Sall l'observateur nee nañu bijoutier yi ci réew mi ñoo ngi koy fàttali seen bopp ubbil yéenekaay bi association nationale des bijoutiers du Sénégal ñoo doon daje ci week-end bi fa la ñu waxee coono bi ñuy dund ci fisc bi ak ni mu yàqee seen liggéey wax nañu it ci li président Macky Sall waxoon keroog ci discours à la nation bi mu amaloon ñetti fan ci yor avril 2013 ne booba moom président Macky Sall dane woon or bi jógee ca Sabadola danañu fexe ba am luy des ci réew mi ngir bijoutier réew mi am lu ñu mën di liggéeyee Ibrahima Niang mi jiite association gi leen jaboote ñoom bijoutier Sénégal yi ne ñu bi président Macky Sall waxee loolee ak léegi ñoom dara lañu ci gisagul